Allô, Amina. Allô? Oui. Yo, yaa ngi ci jamm. Garawul instant bi Sénégal gep mer na man tamit dama mer parce que gel bi lu mu genn wax nonu nga genn yow xam nga la fa nga kiyé nga genn nga né viol manam ku du violé da la neex ak ku ëmbal da la neex lolu moy lolu yow kaddu jigen la jigen wat légui boy bi bu féké nang ko dorogé dan li jëdd kan moko dorogé ak kan moko ëmbal ngeen tek ko ngeen tek ko ci yoon ngeen jappalé ko parce que Fatima dafa soxla fi doon di justice. Yaay dit légui man xam nga lan la bëgg lima bëgg rek moy manam yow nga taxaw ci lolu ñu mëna xam kan moko dorogé même bu dul yeen kenn ci yeen ñu xam ñeen dugg ci hôtel ba top affaire yi ni mu démé ngeen dimbali Fatima parce que dafa soxla justice lolu kessé. Wa mais defal lo parce que yeen misi tamit genn nañ wax misu yag yi tamit ñepp genn nañ ñu dané dañ leena def la même chose né yow da ngay ni jël nga utiliser len bo len utiliser nga sandi la ko marul feytat do ko dimbali dang koy bayyi dañ koy éliminer directement. OK. OK légui yow fexela taxaw ci dossier bi ba nga xam dossier bi fan la mujjé parce que Fatima yayam joy mi joy di bu la topé du bax de joy yu mak du baxul ci xalé non mom dina dem ci yoon mais yow tamit dina sik dafa bari comprendre nga waaw mais ni nga waxé communication go meunul yow dama bëgg ngay communiquer lu bax ni ngay communiquer baxul waaw kay communication baxul té nak Fatima du ngeen ko mëna jappalé ci urgence même bu féké di ngeen kay wo ngeen jappalé ko ngeen top cas bi du mu démé na affaire yi lèr dal. OK baax na merci Abidan jajeuf.